bëri la wu ma nag aw ma jëkkër ku amul jëkkër nag faaw ñu seesi la mais duma fi nekkante ku bon te ku bon ku nar a ñëw ci man suñu borom dalay dàq doo yàgg fii. kon am yàlla rek a wóor mais nag fan la gaay tollu tamit il faut ñu wax ñu fan la gaay tollu tamit waa nag bëgg nañoo sol robe bu weex. waaw gis nga lu jot yomb Feuz dara jaru yàkkamti man sama lépp yàlla la su ma jullee maa ngi ñaan ci yàlla lay ñaan musuma toog ak sëriñ su ma la ko waxee doo ma gëm sama tur bi fi mu yegg jëmm ji sax yeggu fa sama tur bi fu nekk démb bi ñuy départ di dem bu moto yu rombee ak li may daw ci kaw tali bi yëpp faala gi ajaa faal gi takkuma sanguwuma naanuma mais sama lépp yàlla la te ragal yëpp yàlla la man yàllaa ma protégé ku bëgg ak ku bañ am naa ñaanu waajur lu ma bëgg a faj maa ngi koy faj fu ma bëgg a dem maa ngi fay dem li nit ñi naan Adja Fall boo demee fii mbaa di nga ñëw moytul lii moytul laa sama mag bu ma bokkal ndey ak baay dana ma Adja bàyyi làmb waxoon naa leen ko xam nga tey danga ma woo ne ma maa ngi ñëw dama ne woon dootuma defal kenn interview parce que dañuy génn di la waxal loo xam ne waxu ci Feuz nit sax génn na fekk nit kuy jëm si man mu ne ko boo àndeek moom doo am ndam ndax parce que day taxawaalu caga la ma xam ko nag te ma sëkk ak moom jàmm sëkk ak moom teraanga def jël sama alal dem na ci moom mais fu mu toog duma fa rafet fu mu toog duma waxal lu ñaaw pour mooy bañu ma dem ci moom de ndax ragaluma ko damay jëflante góor ba tey mais dafa am ay nit ñoo xam ne dañ ma ñaan ne bul wax doom day tontul ndey man damaa tontul sama ndey sànq wax naa la ko nee naa la ku ma mës a def dara lu bon wala nga wax ma dara lu bon muy yëmbal ak fu ma dëkk génnal télé laay waxee li maam Ndiaye ne woon kenn yoru sama la motif man kenn du ma génneel la motif kenn yoru sama la motif appel vidéo duma ko wuyu appel vidéo lu samay mbokk laa koy wuyul kon man kenn yoru sama lu bon loo mën a génne ku ko yor na génne yàq ma bi ñu génnee ni copine Jóob bi rek lu nekk dégg naa ko sa mère beeg sa jongoma jeeg sa jeeg beeg sa carrière yàqu na Jóob bu dee carrière am maa koy yàq Jóob day jël roi des arènes bi bu dee carrière am man maa koy yàq man day jël roi des arènes bi gis nga pexem noonu bu juboon maag Jóob tàqalikoo nañ. lan moo tax loolu parce que ki nga xamante ni moo lay jàppale ki nga xamante ni yéen ñaar du àndu tey ngeen ànd bu yàgg genre yooyu yëg-yëg yooyu noo koy yëgee ki nga xamante ni jugul lu dul Fall ak Diop 2 parce que suñ ñee Fall Diop 2 moo tax ñu toog fii di interviewé mais lan moo tax loolu noo koy yëgee ñaan Fall ak Diop 2 di yàq seen diggante ak dégg naa aussi am na beneen mafia boo xam ne mi ngi ci gannaaw Diop 2 boobu aussi bëggul Fall. waaw man ku ma bañ lu may wàññi Feuz man soo ma xoolee bañ ma wàññiwu ma dara ki ma bañ noonu lan amaluma importance bi joxuñu ma lekk joxuñu ma naan may jox sama bopp ginnaaw yàlla may jox sama bopp kon man kooku ki ma bañ lan la ma wàññi te gënu ma nag na arrêté wax ju ñaaw ji na ko arrêté gënu ma de lu xamee ci man benn xam naa ci moom fukk damaa toogaaleeg moom gis nga li ñuy wax loolu noonu xam nga la moo tax du ma def benn effet ki tax may sonn defuma ko xam na ne dama mat manqué wu ma du ma ragal moo ko defoon te ni ga wasaana mais xam naa ni daf ma bëgg gis nga mayo bi ma sol dem ko ñoom Jóob seex moo ko defar def ci boppam jox ma ko umpale wuñu dara nag te lépp luñ ma waxal ci lu ñaaw neexu ko mais dafa doon loo xamante ne chaque jour daf ma koy wax mu ne Faala damay xam sax ku may yàqal ma ànd ak moom ci ngor loolu la ma yàlla di fayee du sama ragal de du damay bañ a dem xuloo ak moom de dama koy bàyyi doon dof ci kanamam mu jàpp ni dof laa te maa ko gën a nitee kon kooku moom su ma ko dee topp
naa toog rek yàlla day àtte am na ñoo xam ne doon nañ wax ci man lu ñaaw yàlla àtte na ma ak ñoom dañuy bëgg rek après dañuy am gàcce parce que jàmm laa leen yéene salaam laa leen yéene fa sama xol bi bu ci daray ki ñaan nekkee yàlla bu ma fanaan ñi nga xam ne dañ maa bañ sax barki alxuraanu karim su ma sañoon chaque jour ndam la ñuy am yoruma xol bu bon. mais yenn saay nga toog wéet Feuz ne Adja baaxul Adja de xaaral ma dem këram di la fréquenter ba pare di dem say tànk soo toogee nga wéet waxi di ñëwaat ci yow donte defoo ko lan la lay def. sama yaay def ni ma woon Adja ma ne ko naam mu ne ma soo ragalee wàcc yoon waaye bu ñeme bu ëpp Adja ma ne ko naam mu ne ma sa noon du ree de fa sama noon kenn reewagul wax rek lañu am mais kenn reewagul chaque jour ñu ngi dëkk ci jooy ak mer parce que nag duma mag mais bu xoolal am naa doom je suis fier dama sëy ba sëy jotee jur bi jur jotee mère la mère bu am jom bu am fulla am fayda góor yabul jigéen yabul góor sax boo ñëwee fekk ma nan maa dépassé danga may abal du ñeme bu ëpp dama am fulla ñi yàq nag ci yàq rek lañ yem bu ñu xoolee li am démb xool ni ma ñëwee open press ba ñu xam ni lii yàlla moo ko dogal ñu dem noppale ku tëdd te nelaw dañ dem sawi man danga may bañ ñii di bëgg te ñi ma bañoon wala ki ma bañ chaque jour xolam du neex chaque jour ka jëfee xolam du neex moom yàq rek la am kuy ñëw ci man mu ne ko bul dem kooku baaxul boo mu nee fréquenté wala nga dem maanaam mu ne ko caga la bul dem boo naree yëkkati dara jox mu ne ko bàyyi ko caga la waaw moom caga bi gën na ko demin caga bi sëy ba sëy jotee jur doomam yi ba jur jotee man xanaa sant naa yàlla sama doom yi école bu baax la ñuy jàngee maa koy fay rus naa lal sama sër man di cagatu ndax doomu kajoor la Jóob damaa bokk ak moom ñaari yoon damaa bokk ak moom yoonu kajoor muy ñaambur may kajoor ñu bokkaat benn yaay bokkaat faal gi borom 33 maamu dammel yi man sama maam bu ma am dammel la may sëtu buur sëñ ko mëndoo feen sama yaay séeréer la boo ñëwee sama kër di nga toog su ma la rombee boo ma xamul di nga ma bëgg mooy li ma la wax sànq ku ma jege bëgg ma Feuz ku ma fréquenté di nga ma bëgg ndax bu ma fréquenté boo ñëwee di nga gis gor di nga gis ku baax di nga gis taalibe Serigne Babacar Sy Malick man kii rek laa bëgg bëgguma keneen ba ma amee samay wayjur ginnaaw samay wayjur Serigne Babacar Sy rek laa am te damay dem Touba Serigne Saliou sama soppe la sama doom ji Sëñ Fallou lañ ko tuddee mais kii laa am moo tax ma def ko fii ba mu daj. ayca pour temps bi bañ ñu xoj rek lan ngay tàggatoo ak looy waxaat ki nga xamante ni mooy champion bu mag bi rek. waa di ko wax ne ko na gën a defaraat yokk entraînement yi gën a am jom fi ko ay noonam di séentu mën naa ni sax Jóob amul noonu mais ku amul noonu baaxoo noonu day defar Feuz man sama noonu damaa yokk jom man jour bi ma gën a bañ jour gën ma waxal lu ñaaw jour boobu laa gën a xam fi may teg sama tànk Jóob gën a defaruwaat gën a yokkaat entraînement yi gën a xam fi ngay dem ak foo dul dem nga jéem a xool làmb joo xam ne dinga ci tere sa ndey ndax tere sa ndey rek moo la yëkkati man xam naa ci dara te dina tabaxal yaayam de Jóob dina tabax ci immeuble yi dugal ci Maam Faal sama yaay ji gàcce ngaalaama taalibe Serigne Babacar Sy Malick bi Jóob dina la teral dugal la ci immeuble yóbbu la màkk di santaat yàlla nag di wax Siteu bu Ngor courage ñun duñ say noonu surtout man sax dégg naa yi ngeen may wax ci internet bi mais duma sa noonu sa soppe laa mais damaa bëgg Jóob nag ba ku ko laal foofu laay féetee ku mu bëreel moom ma ànd ak moom à part Jóob Modou Lo laay supporté man Modou Lo laa bëgg
mais Diop dama ko bëgg bu dul làmb dama ko bëgg ndax dañoo ànd ngor mu nekk sama rak sant Fall bëggal ma boppam duma dem fu ñu may xeebee duma dem fu ñu ma doyalee duma dem fenn foo xamante ni aw ma fa place ma koy wax nag mu gën a defaru xale la te am na doole am na bëre bi te day entraînement da ko ñeme di sant yàlla bu baax di sant Mam Fall di sant Mor Kët Sam di sant sama doom ji gàcce ngalaama Moussa Kalaamu bàyyi Adja bu ndaw bàyyi Faala bu ndaw yaa bàyyi seex yi maa ngi lay sant di la gërëm di la wax na dangaa lebal ngor di sant Papa Fall di sant nag sama waa mafia Faala bi sa case rek muy dem ku si mel ni Fat Ndiaye day bëgge Jóob Nogay Yaama Ndaaga moom ba muy topp Jóob kenn topp Jóob mooy jigéen bi njëkk a topp Jóob di sant ñëpp képp kuy bëgge Jóob rek ñu ngi lay sant di la wax ne lii làmb la lii du guerre du waxante lu ñaaw du yàqante Feuz xam la moom a gën a neex si Jóob kenn mësu koo wax lu ñaaw wala nga saako mu génn tontu la amul ñun supporter yi ñoo si nekk di wax di def mais moom du wax di santaat bu baax nag di féliciter Kanté bu Jóob ndeysaan bi combat bi taxawee ba tey yaayam nelawul saaga nañ ko fu ne mais dafa bëgg Jóob open press ba dóor nañ ko dugal ko ci auto police bi toroxal ko mais loo ko toroxal gor du ko teree dem Kanté jàmbaar la Kanté gënal jàpp démb wax na ko nee na kii dama ko bëgg te dama koy bëgg ba keroog may dee Jóob jàppal Kanté loo am boole ci Kanté jàmbaar la góor la mais jàmbaar la di la wax félicitation le prince nu mu koy waxee le choix du peuple l'enfant qui mérite son nom gën a jàpp rek gën a baax day baax incha allah waaw di waaw sagase muy dem di leen santaat yéen ñi ñëw di sant ñëpp nag di baal àqu ñëpp di wax ne weddi xaw ma weddi wax du ragal c'est sa der la tooguma fii pour weddi dama fee toog pour waxal Jóob pour wax sama digganteeg moom pour sama digganteeg Moussa Kalaamu sama digganteeg ku bëgg Jóob bëggaale Faala loolu lañ fi toogee woon waxuñu fi buñ fi waxee benn kàddu bu ñagas man Faala maa doon wax mais lu ci jub rek ñu xam ne suñu borom moo ma jàppale ma toog di wax ma ne leen ànduma ak Jóob ngir naafeq ànduma ak moom ngir ay àndu farak gelak ay àndu yu bon non non day gor may gor ñu ànd mu nekk sama rak sama xarit sama lépp nekk sama mbër ku ko bëgg a laal da ngay jaar ci man ba pare ma woy santaat yàlla bu baax julli ci sangu-sangu yi di wax ne nañ defaraat toogaay yi te rafetal wax yi wax ju ñaaw amul solo as gor nga seen ko muy dem rek nga sànni ci moom lu ñaaw nañ bàyyi loolu gor kenn du ko yàq gor kenn du ko yàq nit doo ko gisee ci comportement am doo ko gisee ci solom mais Sénégal fii li fi am fii rek la am taxaw nañ palaasu yàlla àtte nit dugal ko safara te yow xamagoo looy fekki xale yi rek ñooy dee nañ defaraat te xam ne suñu benn tànk mu ngi bàmmeel bi ci des moo fi nekk xamuñu kañ la nan la ak naka la na rafet àdduna amul benn solo maa ngi ñaanal ñëpp jàmm nag di ñaanal ñëpp salaam sama xol bi jàmm rek laa ci ñeene sama noon ak sama ki ma yéene jàmm yàlla na ñëpp am jàmm borom daaru ñuy wax Omar bu Jóob yàlla na la suñu borom fay taaliba si sëñ Ousmane Noreyni bi sa mbokk bi dafa nangoo sonn ci Jóob képp kuy sonn ci Jóob rek ñu ngi lay bëggee man ku bëgg Jóob dama lay bëgg te ku bëgg Jóob te muy dëgg ci yow danga may bëggaale parce que dama ko bëgg bu sincère may sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ñëpp àq nag comme ni ma la ko waxee lu ci jub suñu borom la mais lu ci dëng man la sama rakk ji nag dafa bëggoon wax tuuti nga bàyyi ko mu wax ñëwal yaa macha allah ñëwal soo si waxee war nga see wax parce que ànd bu yàgg aussi dëgg la ayca soo si waxee war nga see wax nga sànni ci quelques cadres rek gannaaw boo nuyoo ak mbokki internet yi ndaxte demuñu sa ni ma ko sànq maa ngi koy bëgg a wax demuñu ci salon demuñu ci restaurant
biir kër Adja Faale lañ nekk kon li mu doon wax sànq dama koy firndeel ba tey rek ndax nee naa leen ku ma jàng la ku ma xam la macha allah mais kii daf ma koo gën a xam parce que ñoom ñaar dañoo yàgg mooy sa yaay di sa lépp ayca lan ngay nuyoo rek sànni ko ci kàddu. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen fay di rafetlu seen teewaay fii bon Adja Fall moom looy wax ci moom mën naa ne bëri na bëriwul parce que moom bu may wax ci moom fii laay fanaan ndax li ma ko xamal bëri na maag moom yàgg nañ du tay mais sama mag la sama yaay bu baax la vraiment maag moom ba ñu àndee ba tey vraiment ñaawul te xamal ma ko tamit lu ñaaw vraiment ba ñu ànd maag moom mën naa ne depuis 2018 2017 ba ma ko xamee ba tey te xamalu ma ko tamit lu ñaaw ndax bu ma ko xamaloon lu ñaaw du ma fi nekk te d'ailleurs man bu ma demul fenn bu ma liggéey wala bu ma jàngiwul fii laay toog këram. ayca ngay gis toujours muy topp Diop 2 nee na moom amul ku dul Diop 2 mais toujours rek retour yi nga xamante ni moom la ciy am loolu lan la leen di def parce que toujours nit ñi dañuy wax bu ñaaw jéemale ci moom. non loolu dinañu métti d'une part mais d'autre part duñu métti parce que ñun xam nañ kuñ ko sekkal te mook Diop 2 ñuy wax ñëpp dafa fekk xamuñu mook Diop 2 du tay Adja ba muy ànd ak Diop 2 siiwul kon xam nga ni moom nekkul bayra moo tax mu topp Diop 2 nekkul tur moo tax mu topp Diop 2 te Diop 2 tamit Diop 2 tamit moo xam nañ ku mu ko sekkal moom tamit góor la vraiment loolu la rek mais ñiy wax yëpp dañoo xamul ak nit koo xam ne da ngaa bëgg a bokk te mënoo bokk bëgg yàq tamit te doomu aadama kenn du ko yàq nit loo ko xamalul bokk ko waxal loolu baaxul. bokk te mënoo bokk mooy dafa réserver boppam waaw kay loolu nag dafa réserver moom gaaw a ko pour pénétrer ko yombut pour ñëw rek dugg ko ni soxla dugg ko non non gaa ñuy def ñoom li ñuy def loolu yëpp nag day fekk nga bëgg a dugg Adja Fall wala bëgg koo xamal mënoo koo xamal moo tax ngay jaar noonu di ko yàq te c'est pas le cas mais loolu noonu vraiment nit ku baax la yow boo gisee boo dugg see fii fekkoo fi kenn njabootam nga fi fekk ak man mi xanaa man maa leen rax te maa ngi moom déjà presque famille bi benn la léegi ndax xam na sama waa kër sama famille yëpp xam na leen sama famille tam ñëpp ko xam léegi kon mooy loolu daal gars yi daal nañu bàyyi lu ñuy def loolu rafetul vraiment. sooy dox ànd ak moom ñu ne cim ki ngay àndal nii pour lan la. loolu sama fierté la ragaluma loolu kii dawuma ci moom dara dama ko bëgg ba dama jeex lu waay wax ak lu waay waxul man concerné wu ma ñoom la concerné ñoom ñii di toog di yàq nañ bu ñu mënee chaque jour di toog di yàq rek loolu seen yëf la man je m'en fous de ça consuma leen sax. ayca kon sa case rek continue. yaa ma gën a xam yoole rek ñun Diop 2 rek la ñuy topp ñu kenn barki yàlla contentement rek billaahi dañoo kontaan mais ñun Diop 2 ñun xam nañ ni lii la ñuy indil day yàgg rek mais lii la ñuy indil ndam rek ñun ragaluñu Diop 2 instant yi moom wax dëgg fa yàlla nañ dem yéeg ci grand yi rek instant yi moom xale yi ñun instant li leen la dépassé yaa ma gën a xam ñun buñ joxee roi des arènes sax dañuy jël ragaluñ ko yàlla xam na ko kon Adja du dem stade ayca waaw témoignage bi nekk noonu sama doom ji ma fi fekkoon la dernière fois rek bëggoon naa mu sànni si kàddu Sadio mooy loolu mais macha allah amul problème ayca ko may jox nag. gis nga xoolal gis nga sama tànk yi bi may dem stade dama def soog ci moto bi te terewul noonu laa demee làmb ja ba ñibbisiwaat menn maam Fall laa ko wax muy yaay Diop kese te dama def soog gis nga ko nii dama def soog sama tànk bi sama loxo yi yëpp dama ko taf te noonu laa demee làmb ji mais nag nekk ñu fi di taamu kenn man daal lenn laa koy wax Diop les temps nga lekk ci làmb ndax jot na 11 combats 11 victoire te victoire bu mu lay jox niroo amul benn bu ci niroo moroomam Diop première ba 11e benn jël niroowu ci ak moroomam benn bañ na ko ba am na keneen kuy yuuxul waa lii lan la saa bu ko jiyee xol bi day sedd ndax xam man bi ñuy dem stade xam naa ne dañuy am ndam ndax man du ma yaakaar Serigne Babacar wóolu ko ba pare mu may wan ginnaaw nee naa la jour combat bi laa ñibbi si ci waa wan laa jógee ne nañ ko jéem a jox nag mu lekk xaalis teral ndayam dafa jot te nañ ko jàppale autorité yëmbal yi maa leen di wax jàppale leen kii seen doom la ak mbër yi nekk yëmbal ñëpp ndax li may wax chaque jour rek ñoom ñëpp ñoo bokk yëmbal boo leen bokkee loo leen mënta séddoo ànd leen ñëpp nag na ñëpp génn jàppale seen doom bu keneen beneen mbër di bëre Diop déplacé wu ak ay supporteram dem jàppale ko bu keneen amee noonu ñoom ñu boole yëmbal ñoom ñoo ko moom ñoo mën a téye yëmbal yàlla nag mooy jiital nit mooy xool la ko neex mu def ko léegi nag Diop la teg muy def lii na ko ñëpp nangul mais ñoom ñëpp ay champion lañ ñoom ñëpp Diop day fekk sa noonam
sax Diop di fréquenté ak moom kon kooku góor la nañ ko jàppale maire yëmbal bi jàppale leen Diop police nag ñoom mention spéciale kalaamu borobaay daaru bi moom dafa bëgg Diop ba tisetu Diop sax lay sol moom dafa bëgg Diop gis nañ seen taxawaay jàppale nañ ko sécurité bi nit ñi la mbooloo mi la police mënta téye mais def nañ seen kéemtalaay kàttan ñun dem nañ ci jàmm ñëw nañ ci jàmm ñi ci gaañu nag ñoo xam ne dañ leen agressé nangu seen yëf wala ñu gaañ leen ci ay blessures dégg naa ko waaw yàlla na leen suñu borom bi may xolu muñ ba pare yàlla saafara leen ñu leen di masawuwaat bu baax di xam ne bu doon suñu sago rek ñun ñi nga xam ne ñooy topp Diop wala Diop duñ ci agressé kenn du ci gaañu dañuy dem ci jàmm ñëw ci jàmm mais kiy gàmmoo kii raas dem mënu ñoo bokk du dëgg mais du sababu Diop bu sañoon day am lu ko naqari bu ñëwee ni diw jël nañ lii day am lu ko naqari mais mënu si dara ndax mbooloo mi ko fekk si mënu leen téye police mënu leen téye gendarme mënu leen téye ñu leen di ñaanal yàlla saafara leen liñ ñàkk suñu borom joxaat leen ko comme dem nañ ko bakkan waddu rek sant nañ yàlla di leen jaajëfal yéen nag Feuz ndax yow moom depuis loolu am nga ma jàpp te ba nga jàppee ba tey bàyyi woo après si nga leeral xam nga yu bari saaga yeeg yooyu yëpp nga muñ loo ma dëkkloo ma ko ba tey soo ma woowaatee ma ñeme kon sa wareef la ndax dem nga fii benn mbër su fekk comme entraînement nga ne ko maa ngi nuyu Faala mention spéciale à moom kon boo ragaloon doo ko def maa ngi lay sant di la gërëm taalibe borom daaru bi amal jàmm ju bari di la ñaanal yàlla sa lii ngay liggéey suñu borom fulal la ko sa noon du ree yàlla suñu borom defal la li kawe sa njot ci barke yonent bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di santaat Diop di ko félicité di ko wax félicitation daal moom chaque jour félicitation lay dégg chaque jour rek loolu lay dégg ak ba keroog yàlla lu muy def nee naa la ma koy topp ama keneen ku may topp waaw kon su ma noppee génn yëmbal rek ma noppee koo topp mais tant que maa ngi fii ak feneen fu ma nekk dama koy fekk si maa ngi sant ñëpp di ñaanal sama waajur yi fi ñu tëdd yal na leen suñu borom bi xare àjjana fañ jëm gënal leen fi ñu jógee yàlla at ci yërmandeem ak képp ko fa tëdd ci barke yonent bi di sant sama wasila Sëriñ Babacar di yal na yàlla yokk leeram di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na ñëpp am jàmm. Aïcha loolu laa leen indiloon fii ak Fallé National nee na moom du ragal waaye taalibe Seydina Ousmane bi ragaluma dara parce que man lu may àndeek nit rek day nekk li mu wax sànq muy ngor sutura ak jàmm macha allah parce que gisuñu tamit lu fi jaroon tamit nit ñi génn di def li leen neex mais supporter moo demee noonu mais dafa la ñuy jaarale rek naan xale yëmbal yi macha allah gis nañ bu ñu amee open press ñoom ñëpp di ñuy taxawoo kenn ku ci nekk sa morom loolu moo leen war parce que ñoom ñëpp ay champion lañ ñoom ñoo bokk seen yëmbal donc nañ def yi fi xale àndandoo ñoom ñëpp di liggéeyandoo yàlla mooy def jiit yàlla mooy def bayre yàlla moo ko def ci Diop 2 yàlla na ko jik suturaal ko ci bu baax a baax en tout cas ñu koy félicité bu baax a baax a baax a baax di kontaan bu baax nee naa leen maa ngi nuyuwaale Ibu sama doom ji kooku doomu Adja Fall la mais maa ngi koy kontaane bu baax a baax fils de Malaw borom ñaari dëkk yi maa ngi lay nuyu bu baax gaynde di la ziar di nuyu sama technicien bi yëmbaluwaa bu mag bi di naan ko moom tamit félicitation ay ci jàmm ci ñëpp